ginaaw yalla sax ay kaw kaw len wax len fu jaxal fu doté mën na na say tank ou télé kaw ga ren kat ci jot sen wal ñi lu len déssal lu wara nek sen idée ku ñu wara tal masla apanta apanta li ma mom nang mako bayé ci té gor nga so ci mënul japp mëno ci japp nang mako bayé ngir yalla ci té gor nga so xamul ki ma dool ma wax la may kan man duma bolé ndol Bye.
kamu. Jeuf ku bentum fi yalla fi yalla def jamm yalla ñu yalla may jamm monsieur le maire yalla lañu yalla defal jamm man kaw kaw lay représenter gawma sr ñodiwuma sr gawma ko kuma ko def baluma la kaw kaw la gëm ku gëm kaw kaw yi ma gëm la gëmo kaw kaw faalé wu la lijeenti wu la ay deg ngam waaw man awma sentiment wu len monsieur Coli sama way sama dom nday sama grand yalla na yalla fay sa xol merci yalla na yalla fay sa xol fepp kep ku fi nek fi ak dewen yalla nagn ko fekke mais dama bëgg ngeen yoxu wa bo wa abena rek yu degg le ku ko defu dewen ci heure bi yalla boko fekke ah merci quand